aca bonsoir asalaamaaleykum mbokk internet ñi yéen topp saa su nekk daleen ak jàmm fii ci Faram-Facce TV tey nag benn émission lañ leen di présenté ñu koy amal fii ci Université Cheikh Anta Diop de Dakar mu nekk émission boo xamante ne ni ci wàllum campus lay wax maanaam lu xew biir campus dañ ko fas yéene amal chaque samedi soir tey nag ñu danal suñu xarit suñu am di jàmm mu nekk étudiant boo xamante ne ni fii ci biir campus bi kenn dootul natable ak nekkam parce que nekkee na fi nekk boo xamante ne ni day jàppale étudiants yi rawatina ñi nga xamante ni ñoo bokk ci faculté mu nekk faculté des sciences techniques muy wuyoo ci turu Bousso le Pro Bousso ñu ngi lay nuyu après nga nuyu internet yi après su ko defee rek ñu dugg ci li nga xamante ni nii moo ñu fi indi mu nekk émission bi tey nag li ñu fas yéene waxtaanee mooy lan moo changé biir université ak fête yi nga xamante ni nii demoon nañ ko ñu dellu si le 19 octobre 2024 dalal ak jàmm Bousso. asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa bitim réew maa ngi nuyu ñëpp di jiital si nuyu bi étudiants yi ñi nga xam ne si ñoom laa bokk ma ñëw nekk fii tamit di la nuyu yow tamit maa ngi lay nuyu Modou di la remercier si émission bi nga xam ne jox nga ma ko tey pour ma ñëw mën a faram-fàcce di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala lu ñu fi wax yàlla na nekk njëriñ te ñu dégg ko te ñu topp ko tamit incha allah maa ngi ñaan ñëpp tamit ñu abonné chaîne bi mboolem lu ñu ci dugal ñu mën kaa jot en temps réel jërëjëf. voilà merci beaucoup Bousso nuyoo bi am na solo te aussi dañ lay féliciter di la jaajëfal ci woyu gi nga xamante ne ni woyu si nga ko suñu invité tey fii ci Université Cheikh Anta Diop de Dakar fii ci campus social bi la ñu fas yéene waxtaane nag moo di lu xew biir campus laata booba comme ni ko Bousso waxee ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi bu leen fàtte ngeen partagé vidéo bi yeneen étudiants yu nekk yeneen université ñu mën koo gis mën koo topp parce que émission bi objectif bi mooy ñu dem ci yeneen campus yi ku ci mel ni IADB Université Alioune Diop de Bambey ak UGB Université Gaston Berger ba ca Assane Seck bu Ziguinchor ak Cheikh Hamidou Kane bu Diamniadio voilà dañu ñëwaat ak yéen ci émission bi tey nag ñu fas yéene waxtaanee li nga xamante ni mooy tolluwaayu campus ak retour des vacances yi ñu def fii ci Université Cheikh Anta Diop de Dakar kon nag suñu invité lañ leen di bàyyil mu développé li nga xam ne mooy thème bi Bousso li ñu fas yéene waxtaanee tey moo di tolluwaayu campus ak étudiants yi li nga xamante ne ñoom ñu ngi koy dund rawatina ñi nga xamante ne ñi dañoo tëjji seen i pavillon lu ci mel ni pavillon TIV parce que situation ba la DG jàpp ak ñi nga xam ne ñoo ko tëjji mooy maanaam wóorul parce que mën nañ fa dëkk am njombe am ñaanuñu ko yàlla mais nit mën na ca faatu parce que gis nañ fi ba tey ay immeubles yoo xamante ne daanu nañu te comme que pavillon boo xamante ne nii des centaines des étudiants dañ fay loger loolu aussi wóorul ñu bàyyi ko étudiants yi nekk fa nekkin goo xamante ne nii ku romb rek di nga xam ne pavillon bii nii maanaam melokaan bi mayatul nit ak xelam ak conscience am maanaam mu ci ay fanaan yow naka nga ko gisee ak tolluwaayu campus bi après su ko defee nga indi ci ay yaatal étudiants yi aussi mën ci jëriñu ci loo xamante ne ni fii lay fàqee ko ci Faram-Facce TV kon Bousso ñu bàyyi la nga daal di yaatal. merci beaucoup Modou si question bi dama ci sawar tontu avant loolu maa ngi nuyu DG di ko ziara di ko féliciter di ko encourager tamit di ñaan yàlla tamit yàlla jàppale ko ba yéenu bi oyof ci moom. amiin balaa booba damay ñëw DG ba mu jëlee passation de service mu doxal lu bëri ba mu doxalee fekk moom dem na ba juillet la waroon a tëj li nga xam ne mooy campus social mais dafa pousse ba août ba mu poussé ba août fekk am na ñi nga xam ne ñu ngi war a def examen ñu ngi war a continuer cours mu dem OSP loger leen foofu noonu mooy étudiant FASEG yi ak étudiant fac droit yi xam nga kooku noonu dimbale na étudiants yi pour ñu nekk si nekkin bu baax budget mayut ko loolu mais moom moo débrouillé ba am loolu pavillon yi nga wax IVT pavillon yooyu noonu depuis 2022 la ñu jeex seen contrat 2022 la jeex gis nga daaw fii nii soo si defee ay recherche amoon na fi nga xam ne amoon na ay tàkk-tàkk dañuy jékki-jékki gis benn fil courant di tàkk wala ñu jékki-jékki gis dal bi di daanu yooyu noonu bu yàgg lañ ko waroon a tëj mais DG bu fi nekkoon magasin maa ngi koy nuyu de passage kooku noonu moo ko waroon a tëj mais dafa bàyyoon affaire bi di continuer léegi nag DG nag gars yi ñoo ñëw personnel yi gars yi wax ko na ko tëj moo tax mu tëj ko mais tëju ko yem fa mboolem ki nga xam ne codifié na pédagogiquement utal na la fi nga xam ne foofu nga war a nekk mooy JKL ba M foofu la leen utal ñi nga xam ne codifié woon nañ socialement ñun yóbbu na leen UAM foofu campus social la am na restauration am na lépp luy problème bi mooy
100 francs bi ngay paas te loolu du problème ñun ñëpp ñu ngi lekk lu ko ëpp waaye nag xaw na métti si étudiant surtout ñi nga xam ne su dee yaa ngi L3 wala feneen amoo bourse vraiment loolu la ñu am li nga xam ne mën nañ ko ci wax DG débrouillé na si côté yëpp parce que su sañoon moom ci boppam booba du ko tëj mais daa fekk ne su ko tëjul lu mën a arrivé étudiants yi moom moo nekk responsable moo tax mu jël initiative boo xamante ne personnel yi ñoo ko demandé ak état mu tëj ko. voilà ok merci beaucoup Bousso tontu gi leer na te aussi yaakaar naa am na loo xamante ne gën ko faram-fàcce gën ko yaatal te ci say wax nga ne ñoom ñi logé woon socialement ñoom la ñu yóbbu IAM Liberté 5 si je me trompe pas am ñoo xamante ne dañu amoon pédagogiquement ñoom ñu ngi biir campus ay KLM léegi ñi nga xamante ne ñoo nekk foofu IAM ca immeuble ba am na ñoo xam ne dañuy dégg ci ay wax ñoom ñu ne dañ fa am problème mu ndox te problème mu transport bi nga wax aussi yaakaar naa aller retour toujours c'est 400 te loolu aussi xam nga ne day metti ci étudiant rawatina ki nga xam ne da nga ko logé socialement xam nga socialement moom suñ koy wax pédagogique taxul kooku noonu amul bourse wala boog moom maanaam ay moyens demewul noonu moo tax mu nekk cas social léegi kooku noonu nga yaakaar ne su fekkente ne DG moom mën na ko xam naa bu baax que ne budget ñëwagul n'est-ce pas léegi su fekkente ne moom mën na ko est-ce que du gën mu leen ay tata wala ay bis yoo xamante ne dinañ leen mën di jëli di leen indi ci université ñuy def cours di ñibbiwaat te duñ am benn gàllankoor ci wàllum xaalis ci wàllum paas est-ce que nga yaakaar ne aussi loolu du initiative boo xamante ne ni DG su ko déggoon maanaam du mën a defal étudiants yi boobu mbaqus goo xamante ne ni ñoom da leen di arranger bu baax a baax voilà. vraiment laaj nga ma question boo xam ne neex na ma te question bi yow am nga réponse bi ba pare parce que wax nga si sa biir wax nga ne amagut budget xam nga DG dafa ñëw amagut budget te fekkee ne tamit budget bu fi nekkoon jeex na moom day débrouiller si ay affaire am pour mu mën a am loo xam ne da koy jàppale étudiants yi ñu ngi wax ay problème ndox ak ay yooyu noonu loolu nag affaire bi xëyul rek sotti dañu fi négocier parce que fii nii soo xoolee si biir campus social bi rek parfois da nga doon gis pavillon yoo xam ne amuñu ndox une semaine day yàgg parfois daaw dama doon yëram jigéen ñi sax ndeysaan waa pavillon yi ñoom dañ doon nekk foofu noonu di dem si robinet bu nekk côté G wala bu nekk côté D gars yi di fa root parce que da nga doon toog lu yàgg amul ndox li may ñaax ñi nga xam ne ñooy étudiants yu nekk IAM nañu muñaale DG lu ko war da koy def problème transport bi yow ñëpp xam nañ ne gars yi dañoo taaloon ay oto yu fi nekkoon premier juin bi léegi fii nii presque quelques bus rek ñoo fi nekk di dox te bus yooyu noonu yow mënoo jël ñi bàyyi ñi te ñëpp duñu duggandoo 8 heures ñëpp duñu duggandoo 10 heures l'essentiel mooy même su dee am na ñoo xam ne amuñu bourse amuñu loo xamante ne mun nañ fa jëlee xaalis pour ñuy paas mais nañ ci négocier looloo gën ñuy jóge ay Géejawaay ak ñuy jóge ay Parcelles ak ba jam ñaajo soo amee fii nii Liberté 6 benn 200 francs ngay gérer après nga ñëw def say cours après nga dem mais DG mu ngi def lu tout ba ñoom ñëpp ñu nekk à bonne condition ñu nekk fii nii campus social du leen gën a nekk à bonne condition mu ngi siy def ay jéego mais problème bi mooy ñëpp xam nañ ko amagul budget bi ñëwagul moo tax nag moom lu mu mënta def day débrouiller dem ut foo xamante ne foofu la koy jëlee pour mu mën a gérer gars yi. ok merci beaucoup Bousso yaakaar naa tontu bi leer na te aussi mën nañ si jàngataale aussi que ne étudiant moom rawatina koo xam ne da ngay sàkku xam-xam da nga war di muñ parce que ñoom logement yooyu am IAM am na ñoo xamante ne amuñu ko même su dee social sax ñoom amuñu ko parce que gis nañ fi étudiants yoo xamante ne nii ñi dañuy quitté Kër Massar ñi yëmbal to xam nga yëmbal soo fa quitté pour nga ñëw nga jàng si il faut que nga teel a yeewu ay 5 heures du matin 6 heures du matin la ñuy yeewu te ñoom même suñ quitté 7 heures 40 incha allah su fekkente ne dara amul ci yoon bi ay tolof ñoom dinañ teel a yegg si donc loolu aussi damay ñaax ñi nga xamante ne ay étudiants lañ ñu yóbbu leen ne IAM ñu góorgóorlu too xam ne am na ñoo xamante ne tànn nañ leen par exemple yow mi nga xamante ne da nga nekk élève di jàngi yor sa tànk di dox amaana am na ñoo xam ne dam nañ la si yoon bi ñoom dañoo yor vélo di dawal am koo xamante ne dafa yor moto dawal dem nga gis enseignant bi ki nga xam ne daf lay jàngal mu yor moto wala oto romb la donc yow am na aussi ñoo xamante ne ni da nga leen di topp si yoon bi ñu nekk ay handicap yore seen bekke kon kooku noonu yow yaa ko gën a gaaw voilà foofu la ñu war a xoolee te xam ne ni suñu baroom sutante suñu wërsëg noonu la sutante mais aussi bu mu leen tee maanaam ngeen xam ne li leen fi indi mooy jàng après lii lépp day jeex parce que gis ngeen président de la république son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye fii la jaar am na yoo xamante ne su muy wax ne moom dund na ko fii du ngeen ko gëm mais def ko muñ
moo tax mu yegg si fii mu yegg si voilà to dafa am benn woykat buy wax ne muy Cheikh Ahmad Bamba fal ilmu laa yu'taa liman yaxsatawa bar rabbuna abdan saburan yulhimu maanaam xam-xam duñ ko jox ki nga xamante ne nii maanaam du muñ du muñ maanaam ki ñu koy jox mooy ki nga xamante ne nii ab jaam la buy muñ donc muñ leen to xam ne incha allah di ngeen loger comme yeneen pavillon yi su paree maanaam incha allah su boobaa di ngeen am ab kii nu mu tuddati occasion pour ngeen mën a loger voilà dañuy continuer rek ci li nga xamante ni moo ñu fi indi muy émission lu xew biir campus Boucho tey li xew biir campus ak suñu retour depuis le 19 octobre 2024 gis nañ ne benn restaurant rek moo fiy dox mu nekk restaurant central ak restaurant médical xaw ma médical lañ koy wax xaw ma médico ñaar yooyu mu nekk 3 rangs yoo xamante ne nii dañ leen di gis chaque jour mu saturé gis nañ sax ci benn pub ñu ne DG day inauguré incha allah restaurant bi nekk suñu ginnaaw mu nekk restaurant self restaurant boobu noonu yaakaar naa ne su paree moom étudiant dootul am li nga xamante ne nii mooy problème mu rang to incha allah aussi jàpp naa ko ne su boobaa étudiants yi dinañ mën di dugg heure biñ bugg a dugg lekk moo xam añ la wala ndekki war a réer dem di fi li nga xamante ni mooy seen cours wàcc dallu dem réviser waat normal te duñ am problème ci loolu suñu retour ñu gis ab jàngat ko ne am na lu fi changé parce que biñ tëjee université waroon nañ teel a ñëw dellu si la tax teelu ñu dellu si mooy dañu wax ne campus bi dafa am ay liggéey yoo xamante ne dañ ko fi amal mu nekk ay travaux pareegul léegi yow bi nga ñëwee n'est-ce pas am na changement boobu yow maanaam en tant que Boucho le pro délégué fac science maanaam yow ban jàngat nga si mën a def daal comme ça. merci beaucoup may gën a kontaan parce que question boobu noonu man dama si sawar pour wax ko ndax question bu am solo la déjà ba ñu tëjee université ba tey ay 3 mois 2 mois la moom daa nekkoon fii nii di defar comme ni restaurant yi nga tudd tey benn restaurant moo fi nekk mun naa ko wax wala 2 restaurants mais restaurant bu nekk mun na yóbbu ay étudiants yu bëri te restaurant bi changé na ko restaurant bi gën na kaa yaatal te restaurant bi soo demee tey soo duggee central ñëpp ñu ngi koy gis lépp moo changé ba esprit defar na karo yi defar na fa ay banc yu rafet def ay ventilo ay lumière ak ay lampe lépp mboolem loo mënta gis ne da nga fay dem pour nga nekk à l'aise nga lekk da nga koy def te tamit lu gën a ëpp solo mooy togg bi dafa changé keroog rek wala tey si añ bi ba ma añee ba pare damaa geesu ma gis ne maa ngi central damaa yaakaar maa ngi sama gàlle parce que damaa fa lekk ceeb bu neex macha allah kon nga xam ne changé na te mu ngi doon liggéey te restaurant bi mosuñu gis restaurant boo xamante ne am na ay ventilo ñun yàgg nañ fi université bi mais restaurant yi amutoon ay ventilo instant bi nii restaurant bi am na ventilo auparavant da nga doon gis gars yi nekk foofu di for ay coude ak di nekk si sario bi affaire bi di gën a xat di gën a tàng mais instant bi nii lépp a sedd buy da ngay lekk ba suur yaa ngi comprendre nga nekk à l'aise affaire bi lépp sedd nga dem te restaurant bi du restaurant central kese OSP day tijji Colonel day tijji étudiants yi suñu ñëwee fii nii ñi nga xam ne mën nañ fii ñu ran fii te déjà mu ngi def le tout ba ñëpp nekk en bonne condition parce que restaurant central bi moo tijjigul ak médical bi mais wax nga ko sa biir wax léegi self bi daf kaa bëgg a tijji te paregul de mais pour que moom chaque jour dafiy ñëw gis keroog fii la ñëw ndekki ci biir restaurant bi loolu lu am solo la gis na raam bi ba mu ko gisee sax moom dafa tiit yërëm ñu ñun étudiants yi daf ñu yërëm parce que mu ne raam bi gudd na lool moo waral mu bëgg a tijji bu self bi yaa ngi comprendre self bi jeexagul de mais daf koy tijji benn partie bi gis nga moom DG ba ñu tëjee ba tey ñun lu ñu jàng ci moom melul ni yeneen DG yu fi nekkoon parce que ñoom dañ doon defar si biti peinture ko ba mu rafet nga dugg ci biir doo gis dara mais gis nga pavillon yi yu bëri dindi na karo yi defaat dindi douche yi mu defar ko ba mu baax lavabo yi ainsi de suite moom fu mu nekk travaux yi ñoo jeexul mais si yërëmandem ak gars yi luñ ko ñaan moo tax sax mu tijji université te warutoon tijji à l'instant parce que xam nañ ne campus pédagogique su tijjee campus social su tijjiwul day métti si ñun étudiants moo tax mu profité mu tijjiwaale en même temps tamit travaux yaa ngi démarré di continuer wu di dem moo tax it moom fu mu nekk nii moom vraiment ñun suñu dañ ko war a remercier rek parce que lekk yi su baaxee moom vraiment instant bi étudiants yi yëpp mën nañ ko seede ñu may seedaan ak ñu may waaj a seedaan ak
ku gis vidéo bi day xam ne man li may wax nii dëgg la parce que du ay affaire yu may fondé wala ay yooyu noonu lekk bi si boppam dafa changé doxin bi dafa changé waaw vraiment moom mu ngi siy góorgóorlu bu baax a baax te day continuer te travaux yi jeexagul de day continuer self bi dañ koy tijji benn partie bi pour mu gën a jàppale étudiants yi parce que comme ni nga ko waxee rang bi dafa gudd ainsi de suite. Boucho le pro Boucho man xanaa yow Paul nga Boucho boobu léegi yaa ngi wax di wax lekk rek voilà en tout cas daal wax na dëgg parce que lekk bi ñun ñi sax bi ñëwee gis nañ changement bi loolu aussi ñu ngi ci félicité bu baax DG di ci félicité aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy togg parce que nekk na loo xamante ne def leen war mais ki def li war aussi day gën nga sant ko ngir mu yokk ko courage ngir mu mën a gën a améliorer li nga xamante ne nii moom lay def lu baax voilà. léegi dañuy continuer rek émission bi continuer wax ak yéen ci li nga xam ne mooy tolluwaayu campus ak li xew biir campus li xew biir campus am beneen question boo xamante ne mën nañ ko ci souligner waat maanaam suqee waat ko ci biir wax ji muy loo xamante ne nii suñuy dox yenn saa yi dañuy gis étudiants yi ñu bëri du ñëpp parce que suñ ñëpp yoon am ñu gën seen cër mais am na ñoo xamante ne dañuy gis ni ko ne suñ jëndee benn sachet ndox wala ñu jënd feenee mburu suñ lekkee ba pare dañ koy sànni fiñ toog alors que loolu noonu am na ay poubelles yoo xamante ne nii def nañ ko ci espace bi pour ñoom suñ naanee ba pare ñu jël ko ñu dugal ko ci biir wala suñ lekkee ba pare ñu jël li nga xamante ni mooy journal bi ou bien papier bi ñu defoon lekkukaay bi après lekk bi ñu dugal ko ci biir loolu étudiants yu bari dañ koy sàgganee alors que dafa baax ci nit ki mu civilisé quoi parce que poubelle yi teguñu ko fii nii pour ku romb rek mu tufli ci wala leneen dañ ko teg juste pour ku romb après nga jël li nga xamante ne nii mooy permis bi ou bien sachet ndox mi nga naan ba pare nga def ko ci léegi yow boobu noonu ban message nga xamante ne nii moom ngay lancé étudiants yi ñi nga xamante ni ñoom dañ koy def. merci beaucoup foofu noonu fi may njëkkee mooy ñun étudiants yi dañoo war a accompagner DG si hygiène bi parce que gis nañ ne auparavant da ngay ñib si fekk campus bi mu ngi xeeñ wala bari ay matt ay yooyu noonu mais moom instant bi ni soo duggee si biir pavillon yëpp ngi clean lépp mu ngi baax léegi nag maa ngi invité sama mbokk étudiants yi yëpp ku jënd wala koo xamante ni am nga li ngay sànni na nga ko def si poubelle yi parce que foo mënta jaar am na poubelle foofu lay jaaree tamit di leen invité ba si biir resto yi soo lekkee ba pare palaat yi waroo kaa teg foofu noonu da nga war a jël jox ko ñuy fëgg ko gars yi ñuy toog foofu noonu si buntu bi kon maa ngi ñaan ñëpp parce que sama benn xarit maa ngi koy nuyu de passage Mame Moussa parfois day ñib si saaxam bi bari ay kollitu gerte rek ay kollitu tàngal parce que moom ci boppam mënu kaa sànni da ngay gis ne mu def ko si ay poosam wala def ko si saagam kon nag maa ngi ñaan ñun ñëpp ñu mel noonu koo xamante ne am na foo xamante ne bëgg nga kaa sànni demal ba si poubelle bi su amul poubelle nga dugal ko sa poos wala nga téye ko ba nga jot si poubelle bi parce que loolu yëpp dañ ci war a gën a jàpp parce que hygiène bi pour ñun la du pour DG du pour keneen te nit moom foo mënta dëkk da ngaa war a dëkk fu baax su dul loolu noonu mën nga cee jëlee ay feebar wala ak leneen ak leneen maa ngi leen di gën a ñaaxaat tamit mooy li ma wax sànq mooy si palaat de resto yi ku lekk ba pare ngir yàlla jël leen palaat bi jox leen ko gars yi nekk si buntu bi ñu ngi fa taxaw da nga leen di jox ñu fogg ko parce que auparavant wax naa ko sànq si sama biir wax auparavant daa amoon benn chariot buy circuler ci biir mais loolu day gën a xatal resto bi te day gën a affaire bi day gën a tàng waaw parfois sax dañ lay gaañ yaa ngi comprendre loolu nag DG defal gars yi benn table foo xam ne foofu la ñuy taxaw ku lekk ba pare nga yëkkati sa palaat jox leen ñoom ñu fogg ko nga génn nag dem ñibbi maa ngi ñaan ñëpp respecté loolu noonu. aca ok merci beaucoup Boucho xam naa kontaan na ci nañ wala sax kontaanati nañ la ñuy wax voilà parce que wax nga fi loo xamante ne nii peut-être am na ñoo xam ne dañuy suivre xamuñu ko woon biir université Anta Diop de Dakar rawatina biir campus social tey mu nekkoon première numéro suñu première émission lu xew biir campus ñu dalaloon suñu xarit suñu am di jàmm suñu mbokk ku étudiant muy wuyu ci turu Boucho le pro nekk délégué FST maanaam faculté des sciences techniques voilà kon nag mbokk yi foofu la ñu daal di buurale jotaay bi yëkkati ko di leen ñaanal dig daje ci beneen numéro lu xew biir campus ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné bu leen fàtte ngeen partager vidéo bi commentaire wax ñu seen xalaat nii lañ koy daal di defee chaque samedi ñu invité koo xamante ne nii peut-être su waxee incha allah ña koy déglu dinañu ci mën a jëlee loo xamante ne nii ëllëg dina leen jëriñ parce que fii duñ fi wax leen loo xamante ne nii duñu jëriñ lépp loo xamante ne aussi wax nañ ko fi loo xamante ne nii ci lu xeebu la ñu ngi jégalu too xam ne nit moom matul lépp lu fi mot aussi ñu xam ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala la kon nag foofu la ñu daal di buréeli après ñu jox Boucho mu daal di tàggatoo ak ñi nga xamante ni ñooy étudiants yi
jërëjëf maa ngi lay remercier bu baax a baax si invitation bi am na solo lool fi may tëjee rek mooy maa ngi ñaan yàlla suñu borom dimbale ñu ñun ñëpp yàlla may ñu réussir amiin parce que suñu parents yi loolu la ñu xaar si ñun yàlla na ko yàlla def mboolem ku fi ñëw rek yàlla nga réussir nga ñibbi avec réussir incha allahu rabbi di invité ñëpp nag étudiants yi di leen wax ne nañu ñëw ñun ñëpp ñu ànd jàppale DG parce que nit moom soo amee lu baax da nga koy téye wallahi parce que ñu bëri ñu ngi soxla am ku mel ni DG mais amu ko du question nekk fii di ko défendre mais ñëpp gis nañ ko liggéeykat moom jour buy dugal yow doo ko changé voilà nañu ñëw mobiliser wu nekk ginnaawam ànd ak moom mu liggéey ngir Sénégal dem ci kanam campus dem ci kanam réussir de tout le monde merci beaucoup. ok merci beaucoup comme ni ko Boucho daal di waxee Sénégal daal di jëm ca kanam noonu la ñuy def tamit buuxuri ak yéen dem utali foofu ca fan zone ba tey classico Barça Real le 26 octobre 2024 man nag fans Real Madrid la aca ñu dem xool yi naka la Barça di def ak Real wala naka la Real di def ak Barça